بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yi tedd yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noonu leen nuyu ci nuyoo lislaam nuyoo jullit nuyoo bi gën a tedd gën a matale te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd bi muy chehru Ramadan al mubarak ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim te mottali ko alhamdulillahi rabbil alamin te lépp luñ ci def ci ay jaam yàlla suñu borom màngul ñu ko te fulal ñu ko ñi ngi jiital ci nuyoo bi itam Seex Muhammadul Muntaxa ko ñaan suñu borom dëgëral te kàttanal ko bu baax a baax waaye di ci teg kilifa barab bi te mooy Seex Abdul Karim Mbàkke ñu Seex Abdul Ahad moom ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko di nuyu mboolem waa daayira bi nga xam ne ñoom lañuy wax ahibba Seex Abdul Ahad ñoom te ñoo leen di nuyu di leen ziyaar bu baax mboolem kuy dégg suñu kàddu lay nuyu di la ziyaar xam naa ci gàttal balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dañuy résumé bu gàtt rek ci li nga xam ne moo tax a jóg waa daayira bi ci programme bi jiite ndax ay nit tam boo leen woowee ba ñu si war nga leen wax ak nga leen di doyee ci loolu daayira bi nga xam ne moom lañu ahibba Seex Abdul Ahad ñoom ci seen liggéey yu barkeel yi daan def ñu sotti kat wax ne bu koor gi ñëwee war nañoo mën a ànd ak ñun bu ginnaaw takkusaan jotee ñëw fii amal fi jàng kuréel waaye tamit tànn ak tomb waxtaan ci ak mbokk yi ngir fàttalante ndax ay jullit fu ñu nekk war nañ di fàttali suñu borom moo ko wax ba zakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin ñuy fàttali bu baax a baax loolu nag fu ñu koy defee fu nekk yàlla na ko waaye rawatina barab bi nga xam ne ñu xam ci sant nga xam ne barabu xam-xam la ndax kilifa bi ko sañ ko muy Seex Abdul Ahad ak kilifa yi ko teg seen loxo yàlla tamit muy mu bokk ci barab yi nga xam ne barab yu ràññeeku la ci xam-xam ndax boo fi ñëwee dañ fekk ay jeexit yu mag a mag ay jàngukaay ak yeneen ak yeneen kon fu ñu koy defee fu nekk war na ko waaye barab bii nag wax dëgg yàlla gën a warati kon wala li leen tax a jóg mooy ay mbokk yuy jàppalante yuy dimbalante ci wàllu xam-xam ba tax na ci programme yooyu tey bëgg nañ tàmbaleen ko ci koor gi di fi amal ay waxtaan ci ñeenti fan ci semaine bi buñ jullee takkusaan ba pare waaye yemul foofu itam bëgg nañ tamit di fi amal ay waxtaan ci aljuma yi ay bayaan waaye yemul foofu bëgg nañ itam di fi amal njàng xam-xam képp koo xam ne am na looy téewoo xam ci sa diine nga xam ko bu baax a baax kon dinañ fi amal njàngum xam-xam muy njàngum majlis bi képp koo xam ne bëgg ngaa dabaatal ci sa wàllu xam-xam boo ñëwee bi dañ ci dimbalante kenn suñu kàttan kon loolu bokk na ci lu tax a jóg mbooloo bi kon ngir bañ a guddal dañuy daal di jàll si ci li nga xam ne mooy deuxième tombe te mooy ginnaaw bi ñu fi jàngee xasida Sëriñ Tuubaa yi ñu war a tànn benn tombe fàttalante ci ak mbokk yi ki ñuy defal waxtaan bi mooy Sëriñ Xaadim Jam nekk fii ci barab bi di fi jàppalante ak mbokk yi fi nekk tombe bi nga xam ne moom la tànn mooy ak diine wal xayaat mooy diine ak jamono muy tombe boo xam ne tombe bu yaatu la boo xam ne si ni tombe bu mat a waxtaan kon ci biir loolu dañuy tànn ay points yoo xam ne si ni war na cee ñëw ci biir waxtaan muy
l'islam loolu mooy l'islam ak tamit jeexital l'islam ci dundu nit ki moo xam ci wàllu société bi la moo xam ci wàllu iqtisaad mooy économie moo xam ci wàllu siyaasa mooy politique kon ci tomb yooyu ci tënk la war a dikk ak mbooloo parce que faram-fàcce ko bu baax a baax kon ngir bañ a guddal dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di dugg bu baax a ci li nga xam ne si ne war a kon bismillah.
bind ko indi ko ci suuf ngir mu dund faatu mu jeex waaye kenn ku ci nekk ci am mission la nekk dafa am mission mooy lu ñu la jox na nga def ko te ab bii leen la may nga def ko ci kenn ku ci nekk it ngir mën a bañ a juum fi nga doon Sénégal ci misaal ku ne xam ne ni muy dundee indi gi ni mu mel ci wàllu secteur boo jël rek bëri na li ko waral jafe-jafe yi ci nekk mooy lan ñàkk xam dëgg-dëgg mission bi nga xam ne moom la yàlla teg ci kaw doomu aadama ndax xambaaw yi daan wax naan képp koo xam ne dafa ñëw ci barab te barab ba yow xamoo foo liggéey xamoo nga dafa indi xamoo boo liggéey foo jëm da nga dund dund koo xam ne daanaka tas sax moo ko gën a yomb boo xoolee ci ñun baree dund metti bi ak jafe-jafe yi ak yu ni mel li ko waral mooy ñàkk xam doomu aadama dëgg li tax suñu borom subhanahu wa taala bind ndax dañu yaakaar ne leew naa sax su la joxee am laaj boo déggee laaj na mooy génn wàllu tontu xam su àll suñu jawab li ngi noonu it bu la joxee mission wala jox la dara na la def ko boo déggee dëgg li la jox lan la mooy génn wàllu réussir mooy yow réussir nga ci 50% waaye nag boo ko déggul mooy yow daanaka doo am na nga ko ci yéen kon doomu aadama ginnaaw bi suñu borom dëppalee def ko mu leen jullit war nay xool di say fu mu toll li nga xam jéem a xam mission bi nga xam ne moom la ko suñu borom bindee waaye bu ci yam fu mu toll di xool ay yëngatoom ndax man ci mission boobu wala déet ndax yoon woon boo ko suñu borom jaar na fa wala déet yooyu di ko say bu tax dana tax doomu aadama mën na réussir ci ak dundam lu yomb ñi ngi noonu ba tey di ñàkk xam li nga xam ne moom la doomu aadama li tax doomu aadama ba ci kaw suuf mooy waral nit ñi décision yiy jël maanaam bëgg-bëgg yiy jël ci seen ëllëg lu ci bëri day jum maanaam dañ ciy jum ndax xëy na day gis koo xam ne day mën naa tudd ay at dem di wuti àdduna waaye est-ce que àdduna di ñu wuti loolu moo tax suñu borom di ñu bëri ci ñoom dafa am ñaar yoo xam ne dañ koy gaawal am na lu ñuy tuddee hadaf ak wasiila mooy objectif loo xam ne objectif lay doon ak loo xam ne jaaruwaay lay doon ñaar yooyu daa mat a ràññee doomu aadama bu ko ràññee ko pour mu jur nga ñoom nit ñu bëri ci ñun nag ba ci li ñuy orienté suñuy doom ci wàllu njàng mi day gis koo xam ne bu lay digal ngay jàng naan la demal jàngi loo xam ne ëllëg dañ ci mën a teg est-ce que lan mooy dindi baatu teg rek yow jullit bi da nga war a taxaw lan mooy teg en tant que ab jullit ndax ki nga xam ne dafa gëm yàlla ñu ne àddunaam seen baax am na alal am na oto am na njaboot am na lépp waaye tey jii amul benn doom boo xam ne mën na koo taxaw bu faatu wala mën na koo jàngal dara bu faatu est-ce que kooku réussir na wala boog am na lépp ci àdduna waaye tey jii bu doon julli juróom bi leen yow xam mu ko defee rek est-ce que kooku réussir kon en tant que ab jullit war naa taxaw ci baatu réussir mooy lan ndax yow jullit bi ñi ngay jàpp ne yow la nga bëggoon sa àdduna am nga ko ak yéen bi ñu ko gisee benn yooyu nag li tax da koy waral mooy ñàkk dëgg mission bi nga xam ne suñu borom jox la loolu it nag ngir nga mën koo xam ngir nga mën a xam mission bi li suñu borom bàyyee il faut da ngay poser ñetti question sa bopp ngay laaj sa bopp ñetti question bi ci njëkk mooy lan boo amoon fu ma jógee da nga ko war a xam ndax dañ laa bind wala da ngaa jël ñëw fi ñaareel bi boo xamee loolu ba pare war ngaa laajit wala moo tax ñu bind ndax dañ laa bind noonu abasan ngir fooye wala bindal ko bind na rek wala déet soo xamee loolu it war ngaa lijjanti boo koy léegi nag su ma xamee ne lii tax ñu bind ma fu ma jëm ndax dama fi nekk ba xaw wala ab diir day jot ma jóge fi wala su ma jógee fu ma jëm ñetti question yi faw doomu aadama man cee am tontu yu leer ngir mën a réussir ci àdduna ngir mission bi ko suñu borom dénk te danañ ci ñëw ci kanam mu mën koo réussir lu gën waaye tant que doomu aadama comprendre bi lii mënul tege ci yoon bu dee nag fu ma jógee suñu borom moo ko njëkk a laaj waaye nag suñu borom laaj ko ngir laaj comme laaj suñu borom ak laaj doomu aadama bu dem li ñu tuddee istifham ci arab nit ki doomu aadama saa bu laajee istifham la mooy day laaj ngir bëgg comprendre ngir bëgg dégg
waaye suñu borom bu laajee istifham mooy li ñu tuddee tawbiix la wala irshaad dalaa bëgg yegg nga delluwaat ci fenn wala bëgg laa dimbal nga jaar am xuliqu min gayri shay'in am ñu xaaliqoon suñu borom bu dëkk laaj waaw ñu dee fi moom ñoo bind seen bopp wala sax dañoo jékki-jékki kere am ci air bi noonu kon suñu borom laaj na loolu ngir bëgg fàttali doomu aadama yooyu nga delluwaat xam ne am na foo jógee ndax bis boo xam ne am na foo jógee da nga xam yow fan nga jëm wala boog li tax nga ñëw te bu dee loolu bu dee doomu aadama ngir xam fu mu jógee defe naa am na benn munaaqasha benn waxtaan bu amoon ñu diggante benn philosophie boo xam ne ab jullit la ak keneen boo xam ne nekkul ab jullit ñoom ñaar seen waxtaan rek résultat bi fu juddoo wane na nit ki moom fu mu jógee ndax kii dana ko nit ñi ci yàlla lañ jógee nit ñi ci yàlla lañ jógee ki ci des wet nga déedéet nit dafa jékki-jékki rek am ñu ne la léegi dañuy jàpp benn émission boo xam ne dafay daje ñoom ñaar bu ko defee kenn ku ci nekk jéem a koo fekk sa morom ne kat li nga wax moo wér ki nga xam ne ab philosophie la waaye ab jullit la moom wala ab dafa wekk gëm yàlla moom dafa gëm ne doomu aadama dafa daje rek am moo njëkk fi ko doon invité ci émission mu toog ba émission bi waa ji jeex jullit bi ñëw muy gaas léegi def pour xam ne xamul li muy wax naa war na noonu muy wax noonu jullit bi ñëw ñu laaj ko lan moo tax nga tàmm mu ne dama doon xaar de ma toog ba seetal oto jékki-jékki rek am jékki-jékki rek daal may jël dugal ma ci biir oto bi jékki-jékki rek oto bi dawal ba ci émission bi ñëw daal may wàcce jékki-jékki rek dugal ma ci biir fi ñuy waxtaan loolu laa doon xaar kii def ne ko loolu dafa maa nekk doo wax nit mun na waaye yow dañ ko lii kon looy mën a wax ne doomu aadama la ñu amee organisation lu muy mën a nekk nga ci am boo mënee nag bu nekk daa nekk ni licence boo xam ne comme nekk yàlla ci bind kon loolu ki nga xam ne dégg diine am na koo xam ne fi mu ne jàng diine dégg diine boo nee yàlla am na ne ko su mu ne lu tax nga ne ko semence bi mu ne la gëmu yonent bi nga ne ko sëñ bi waaye nee na gëmu yonent bi moom mu laaj sëriñ bi rek la am léegi nag kooku day baax ngay dem moom ci xel bu ko defee am na loo xam ne su ko mën a nangu su ko mënee nangu day nangu kon loolu sukkandiku na ci ne nag yàlla yow dañ daal di kili bi ñu ma leen suñu borom subhanahu wa taala te ñoom philosophie yi loolu seen règle seen taxaga la mooy dañu ne lépp lu am rek am na lu ko am dara jékki-jékki am noonu ci air bi te am na lu ko aral du ko amal ñoom du mënul leen dañ naan ñu tuddee al-qaa'idatu al-'ilmiyya wala as-sababiyya mooy lu am rek am na lu ko amal boo gis mu yëngatu am na lu ko yëngal waaye dara jékki-jékki yëngatu te kenn yëngalu ko loolu moom loolu lañ gëm moo tax boo leen convaincre ci wàllu xel dañuy nangu lii am na te bëri na yu mel noonu yoo xam ne tax nañu bëri ko ci islam buñ daan aaraab bi jàmbaar na lool wax na lu mel noonu nee na waaye ginnaaw nit ki nangu la nag gileem maanaam fu mu jaar ba jàll ku gis tànk yi dana xam ne fii gileem moo fi jaar parce que la jeexital tànk yi moo fa nekk oto yi bu jaaroon fii ba jàll nga gis ñaari kuréel nga xam ne fii oto fi jaar waaye léegi kon asamaan si adduna si di mel asamaan si ñu amee organisation boo gis mu ngoon jot ñaari couleur nekk asamaan si mel ñaari couleur yu àdduna doo gis mukk suuf si nga ne lii dafi nekk wala fi war a nekk nit ñi doole mukk nii ñuy doxe buñ ko war a doxee organisation boobu am kon ginnaaw nangu nga rek képp koy dox rek am na ko fi jaar léegi lan moo tee ko nga nangu ne jeexe bi rafet yi am na ko bind te mooy suñu borom subhanahu wa taala loolu it kon lu convaincre nit ñi la ci ne suñu borom moo ko bind kon loolu ñu ko bàyyi xel la bëri na ay borom xam yoo xam ne ci lislam la ñu sukkandiku ñun ñu ñor lu bëri dañoo yor jaasi bi ñoom yoo xam ne du mënut a dagg ëmb waaye dañ koy bàyyi ci mbàgg rek di ko damal naan jaasi la kenn mos a jëfandikoo fi mu def ba ci xaru weer yi am na borom xam-xam bu mag boo xam ne ci loolu la tuddee dafa gis moom xamoon naa ne weer moom ala kulli xaal mosoon nañu ko xam loolu ci kéemtaan ci mu'jizaat yi seen borom subhanahu wa taala jox nañu sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk iqtaraba as-saa'atu wa shaqqa al-qamar léegi nag kooku da doon ngir di xool di gëstu ci wàllu weer bi lan moo tax mu xam ndax xam ko lislaam boobu jullit muy dem ba seet gis aay bi iqtaraba as-saa'atu wa shaqqa al-qamar mooy gis nga ci jege na te du weer bi xam nañu
donc ñu doon xam la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer bi ngir xool ba xam yàlla ak ñun def loolu am na mu ne waaw commencé nag di gëstu ci aaya boobu di gëstu ba leen bëggoon lépp mu am mu ne kon nekkati diine ji moom mooy diine ji wér ba ci Firawna nii mu Firawna ba tey suulu ñu ngi gisatu yi ñu leen ci di ko xool nga visité ba tey loo xam ne ci ay ñu bëri nit tur ndax laboratoire yi ñu ko doon dugal di jàngat xool lan moo ko faat ndax xam nañ ne moom li ko faat moom ndox la daal waaye nam la nag lan moo tax mu la mun na def ci géej ba la kenn xamul fekk histoire Moussa ak Firawna suñu borom nekk ci alxuraan bu jeex bi ñu ko gisee nag dañ leen wër ay at ñu jéeg leen ñoom nañ ñu ngi dégg ci sa kon da nga xam ne doomu aadama am na lu ko am na loo xam ne moom moo ko féete kaw da ko indi ko fii ba yooyu boobu noonu loolu ñu tuddee engagement en yi ñu ko am bëri na ci alxuraan yoo xam ne suñu borom day indi rek waaye boo xoolee ba ci biir na engagement lii moo tax ñu bind ba ci yéefar yi muy wax naan saa bu ñu leen di mbugal ëllëg yow ak yàlla saa bu seen der yi demee ba ñoom dañuy dindi der indi fi yeneen der yu bees ngir ñu mën a mos mbugalum yàlla waaye lan moo tax kon maanaam muy changé der yi bu der yi ñëwee ngir ñu mën a mos mbugalum ishaara ñu wax naan kullamaa nabijat juluuduhum baddalnaahum juluudan ghayrahaa liyazuuqul azaab léegi nag loolu moo ñu nit cee gëstu ba xam ne nekkati doomu aadama lii yëpp ci moom mooy der loolu doomu aadama saa bu deree mënut lim métti loo ko defee bu koy loolu ishaara la ci nekk loolu ci wàllu xam médecine la dundi la ci nekk doomu aadama lii yëpp ci moom mooy lii alxuraan loolu da cee bëri kon doomu aadama bi war naa lijjanti fan la jógee kon boo jaayee fii ñu wax ba xam ne kat yow suñu borom moo la bind waaye léegi lan moo tax loolu it moo tax xam na benn bi leer man xam naa fi mu jógee te am naa preuve yi wane ne ci yàlla laa jógee waaye lu tax suñu borom bind la kon loolu it suñu borom tontu na ci lu bare waaye am na ñett yoo xam ne ñooy principal ñett yi tax suñu borom subhanahu wa taala bind doomu aadama bi ci njëkk mooy lan mooy jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon gis nga ki nga xam ne day dem gàddaay ngir wuti adduna ba dundam gépp jeex est-ce que kooku réussir na ki nga xam ne bi muy gone mi ngi xool ni muy orienté mu jàngam ba su jàngee pare mën a tekki ci adduna mën a am alal bu tekkee am alal mi ngi xool ba nu muy gardee poste yu yor noonu daal lay nekkee ba ni mu xëyee faam te wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindu ko nit ak jinne lu dul ñu jaamu est-ce que kooku li taxoon suñu borom bind ko mënta moo tax kon li xam li tax suñu borom bind la man naa xam ndax moo tax looy nar a dund bu naree jël sa dund yëpp te mu wuuteeg li tax suñu borom bind la bu war a xëy daal di dellu ginnaaw daal di kii kat su ma ci duggee lii jaaruwaale waaye nekkul sama objectif waaye nag su ma ci duggee man damaa yaakaar sama objectif nga xool mooy def ñëwul alal bu baaxul ndax Usmaan ibn Affaan radiyallaahu anhu ko amoon alal l'islam ñi ci nekk gën a fees bi ci ëpp ñu maanaam borom ñi ñu tuddee ay milliardaires ñoom la ñu bëri woon alal waaye alal boobu day wasiila mooy jaaruwaay nag ngir jaamu yàlla gi la suñu borom teg jaar si kaw nga mën koo amal waaye nag ñu bëri ci ñoom dañ koy jël def ko raaya mooy suñ ci àgg rek jeex na amatul bi des kon suñu borom ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jaamu yàlla nekkul ne day tënku rek ci julli woo aj Màkka dee ba ci nit ki jëflante bi muy jëflante bi boppam nit ki jëflante bi muy jëflante bi boppam yàlla loolu jaamu yàlla ndax léeg-léeg suñu borom dana la bul sol nii am na loo xam ne suñu borom da koo araamal ci góor wala muy jigéen wala jigéen ne bu ko sol góor dafa araam sol sooy xarit loolu kon jëflante nit ki ak boppam la suñu borom daa araamal ci nit ki ko lu mat ñaari jaaro bu ko takk bu fekkee donte wala boog nga takk jaaro boo xam ne ëpp na dirham mooy def naa mooy toll jamono ji ñu toll damaa xamul muy toll dëgg ci kii bi ndax dirham day changé léeg-léeg day yéeg a wàcc waaye boo demee ci nattukaay gars yi tëggal yooyu bari mu laa jëndal mu yooyu ay jëflante diggante nit ki ak boppam la ak yeneen yu bari ndax doomu aadama bi daa mission bi ñu ko jox mission boobu nag bala ko mën a dégg
faaw dañ koy waajal ba mu mel na mu war a mel bu defee rek doon ko doon mission ñi ngi noonu ba tey jëflante digganteem ak nit ñi bul jëw bul saaga bul sàcc bul lor bul rey loolu jëflante diggante nit ñi ak seen biir la kon loolu it ci jaamu yàlla la bokk ba ci am na ay axkaam boo demee ci usul fiqh yëpp da ci am axkaam yi àtte yoo xam ne diggante nit ki bu tooñee nit ki ak boppam loo xam ne bu koy def ay daan yu ñu teg moom si biir boppam wala nit ki bu ko defee moroom nitam ay daan yu ñu koy teg wala nit ki bu ko defee ay jege ñaar ay daan yu ñu koy teg yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne doomu aadama maanaam suñu borom dafa ko ay jaamu yàlla yoo xam ne di jëflante diggante nit ki la ak moroom nitam kon jëflante boobu jaamu yàlla nekkul kese ci julli ak woor mooy ada sharia yooyu noonu bu ko defee loolu lépp nag lu ñu ci jublu mooy lan mooy gën a organiser dundu doomu aadama ba dund gi mën a jaar yoon maanaam mel na war a mel nga xam ne mission bi tax suñu borom bindu doomu aadama dana ko def lu gën fi mu ne boo gisee sarax yi muy digle asaka yi ñu mel loolu yëpp lenn la maanaam suñ ko toppoon jafe-jafe maanaam ñàkk jur du ko gis yàlla bindu nit ngir ne force lay doon ndax maanaam am jur daa war a ñàkk nee waaye daa indi ñàkk indi saraxa indi zakat ngir ki am alal moom gën a mën a jaamu yàlla ci alalam waaye ki ñàkk ñoom moom bu demee ba amit mu mën a jaamu yàlla ci ñeneen ñi comme ni ñu jaamoo woon yàlla ci moom fi mu ne xatar bi tey nekk réew mi ñuy coow nga xam ne bëri alal lool waaye lii mu am bokk na ci gën a may mooy lan mooy lu jëm ci wàllu zakat asaka ñoom dañ ko fonk lool mooy tax réew mooy ëpp alal far di yem ci àdduna mooy kenn par kenn amul ku ñaan xatar amul nit ku ñaan amul te lépp waral mooy lan dañoo fonk asaka ak saraxa ñoom seen gouvernement bi comme dañuy génne asaka loolu nag soo génnee asaka génne ko loolu war a génne jox ko dañ ko war a jox bu yàlla génnee dem ba ñàkk dootul am waaye nag dangay gis koo xam ne day génne asaka waaye nag naka la koy génne nga gis ne day génne 5 millions def ko ay lii ba mu jeex gis nga mën naa am njëriñ boo ko joxoon kenn nit koo bu ëllëgee maanaam bu fekkee am na ci moom at koo ñëw ñëpp ñu fàtte am ñëpp ñu ko jàng at bu ñëwee moom daa war a génne asaka la xam léegi nag yow boo ko defee ñaari at ñetti at day dem ba da ngay wër fi nga xam ne dañuy génne asaka wër ba dëkk bi jeex duñ gis ko yoree jox maanaam ñu génn ko dëkk bi jox ko ñeneen kon suñu borom jafe-jafe bu am rek indi na ko solution waaye nag ñun ay nañu léegi ñu lay dese ba ci sarax lu jëm ci wàllu bëggante jàppal ni suñu biir loolu la koy def ba dee bare bare kon yii muy def nii yëpp muamala yi nangam organiser dund gi ba di tax mu indi ñu fi nga mën ko def na gën kon bu jaamu yàlla daal kon gi ci njëkk bi def suñu borom indi ma fi benn ak ibaada jaamu yàlla waaye ñaareel mooy alxilaafa mooy wuutu suñu borom ci kaw suuf inni jaa'ilun fil ardi xalifa mooy yàlla damaa bëgg def ci suuf xalifa mooy lan ku nekk ci ay tànku wala boog maanaam suñu borom tey jii waaye ci suuf naan dafay def dara waaye tey jii bu fi nekkoon lan fi def maanaam day indi koo xam ne moom fi def te loolu nag mooy lan mooy feeñal maam suñu borom subhanahu wa taala feeñal maanu ci kaw suuf feeñal kàttanu yàlla ak mën-mënu yàlla ci kaw suuf loolu rek mooy xilaaf boo gisee ba ci ñun suñu tariqa yi xilaaf yi noonu la dem ka nga wuute te loolu nekkoon te loolu ngay nekk ku ne xam na ne si saabu la ku ne xam na ko ci ku ko masaana xam ci ful la ci dëggu ci bëgg xam-xam mu daan wax lim daan wax lépp saa boo jàngee lu mu wax nga mën a indi ab aay teg ci wetam lu mu wax nga mën a indi lu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax teg ci wetam bu defee kii ko fi nekk rek ku ne xam na ne jamono ji ñu toll maanaam li ko xam-xam ñore ak maanaam li ko xam-xam toll kon moom defe naa ko jëwum lépp koo wax mu ne moom xam-xam moo ko gënal du loolu kon loolu day wane ne kii ko fi wuti mii ci ki fi nekkoon li nekkoon kon xilaafa suñu borom bu wàccee doomu aadama ci kaw suuf loolu mu feeñal maanaam suñu borom feeñal